Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ziar leen baax comme ni nga xam ne moom lañ ko baaxoo def ci suba ak léegi di wër ci njabootuk Serigne Cheikh Asta Walo gi ngir bis bi nga xam ne moom lañu fàttali ko seen maam ju baax ji muy Serigne Cheikh Asta Walo ci bis bi nga xam ne moo la demoon ci yéen ci jaayanteeg Cheikhul Khadim kon nag comme ni ko baaxoo di wër ci kër njaboot gi ci suba ak léegi ñu ngi fii ci kër Serigne Sam Astou Lo fekk fii njaboot gi yëpp suñu moo doog njaboot gi yëpp ñu ngi fii dundal bis bi dundal gi nga xam ne moom la ko mag ñi bëggee woon incha allah kon ñu jël kàddu gi jox ko sëñ Assane Mbacke incha allah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi boo defee mu gën ci indi ay leer kon sëñ bisimilah. jërëjëf Serigne Cheikhouna ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di leen jaajëfal ci taxawaay bi ci turu Serigne Modou Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Sam Astou Lo comme ni nga ko waxee fekk si fii ci kër Serigne Sam Astou Lo fekk si Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne mooy ab xalifaam ànd ak njaboot gi yëpp di dundal bis bi nga xam ne mooy màggalu Serigne Cheikh Asta Walo comme ni nga ko waxee bi mu jaayanteeg Cheikhouna Bamba Khadimou Rassoul ci Thiéyène Jolof yemoo ko fukki fan ci weeru baraxlu niki tey ji yemoo 4 mars ñu di ko fàttaliku waaye comme fi ngeen jaar yëpp li fi am rek mooy kër Serigne Cheikh Asta Walo yëpp loolu moo fi am muy taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi di ñëw di feddali si seenu taalibe waaye tamit li ñu xamee yoonu murit berne ak alxuraan ak fàttali mission bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadir indi woon te yar ci Serigne Cheikh Asta Walo mi ba nem fi bàyyee njabootam gi loolu rek ci la njaboot gi nekk nii kon noonu ko waxee rek noonu rek la demee di ñaan ci turu Serigne Modou mu ngi ñaan mboolem taalibe yi nga xam ne fekke nañ ko suñu borom defal leen tawfeex mu bañ a nekk seen mujj gi fekke ñu fekkaat ko at yu bëree bëri te lépp luñ fi dagaan rek suñu borom defal leen ko ndax am nañ mbég te mu yaatoo yaatu ci bis bi macha allah. kon dañuy jox xalifa Serigne Mor Soxna rek mu daal di ñaanal mbooloo mi. asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziaraat bu baax comme ni nga xam ne moom lañ ko baaxoo woon di wéyee suba ak léegi ñu ñëwaat fii di wër si njabootu Serigne Cheikh Asta Walo yi tey ñu ngi fii ci kenn ci njaboot gi di Serigne Fallou Mbacke imam moom Serigne Guédé moom Serigne Cheikh Asta Walo kon Serigne bi lañ fekk si woon fii ak mbokk taalibe yëpp ak mbokk boppam yëpp ci biir loolu ñu jox ko mu sànni ci ay kàddu bu gën a soññewaat incha allah bisimilah. salaam baat bi nag xaw naa de ñu tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Serigne Touba ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal Serigne Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Asta Walo suñu borom may ko mu yàgg ci kanam njaboot yi te naa léegi yéen yëpp mu àggale ko ci barkeb Serigne Touba di am mbégte lool ci bis bi di am mbégte lool itam ci wuy si gi nga xam ne nit ñi wuy si nañ ko mu doon ab soññ ñu di ci sant yàlla itam bu baax a baax ndax fàttaliku manees na ko def fu ne manees na koo defee nu ne ñaan itam kasaalika naka noonu waaye nag buñ ko wootee ngir bëgg mu gën a yaatu nit ñi itam dégg loolu wuy si woote bi kon dañ ko sant yàlla bu baax sant Serigne Touba di ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla ko suñu borom nangu dootalee tuyaaba ci mboolem maam ak waajur yi nga xam ne ñoom lañ ciy fàttali ko leen ci ñaanal te ñi ko doon taxaw itam suñu borom dolli leen wér dolli leen xéewal dolli leen kattan ba ñu mën gën koo man ba yóbbu ko foo xam ne lay kaw seen bopp ci barkeb Serigne Touba xanaa kàddu yi mën a gudd ndax baat bi da ko mayewut waaye rek sant nañ bu baax a baax maa ngi ñaan yàlla defaat ko at yu bari bari ci barkeb Serigne Touba Touba ne jooy na ko
jumaay Tuuba ne jooy na ko Cheikh Guédé Mbacké jàmbaar ja la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ربنا لا إله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi fii ci Mesere Mame Balla tey jii tombe ak ñeenti fan ci weeru mars ci bis bi ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Asta Walo bis bi nag mbooleem jabatug Mame Mor Diarra Borom Sam délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Mbàkke Xewar ñëpp agsi nañu sëñ Cheikh ji léegi nii toog buñ ko joxee kàddu gi dinañu leeral kilifa yi nga xam ne ñoo agsi cën tudde leen bis bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi te nu ànd ak ñoom dalal leen ni délégation bi demee dana ko leeral nu maas ñun ñëpp déglu ko bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalul sëriñ bi sëriñ bu soobe ñi ngi lay jotli ab nuyoo di la dalal jàmm yaag mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Mor Bousso Khourédia ànd bi ngeen ànd ñëw fii tey fi kanamam fekk ko fi muy jëmi sëriñ Cheikh Asta Walo mu nekk fi mboolem moo njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo gépp itam mu di la dalal jàmm mboolem moo njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo gi mu bokkal sëriñ Cheikh Asta Walo gépp ñi ngi ànd di la dalal jàmm di la wax na itam bis bii nga xam ne mooy bis bi ñuy fàttaliku sëriñ Cheikh Asta Walo tudde ko sunu maam sëriñ Mor Bousso Khourédia di ko ci fàttaliku waale bi mu yónnee ci yow wax la ne dafa bëggoon ren jii ñu tudde ko sëriñ Mor Bousso kàddu ya nga yëkkati woon moom nga firndeelaat nii rek ne ndaw yam yónni woon ba tegoon na ca ne leen sëriñ Bousso bi nag na xam ne maag moom ñoo bokk sëriñ Mor Bousso kon lu may defal sëriñ Cheikh Asta Walo war naa caa mën a boole sëriñ Mor Bousso ngir fàttaliku la nga xam ne loolu leen yàlla boole woon mu ne nag bu ci toggoo benn coono bu bis ba agsee sax bu la neexee mën ngaa bañ a ñëw waaye nag ginnaaw yaay jëmi sëriñ Mor Bousso lépp lu muy def di ko ci tudd rek dana la ko yëgal loolu rek moo nekkoon jubluwaay bi waaye nii nga ci doxee wane nga ne itam sëriñ Cheikh Asta Walo mooy sa maam ni nga def sëriñ Mor Bousso noonu nga def sëriñ Cheikh Asta Walo ndax ñi nga xam ne ñoom nga bokkal sëriñ Mor Bousso bàyyi woo kenn ñëpp a ñëw bari na ñoo xam ne sax gis naa leen fi te yàlla xam ne ne kenn xamut kañ laa leen gëj gis nga xam ne day mel ne kon loolu rek jaroon na bis bi ñu tuddee ko sëriñ Mor Bousso sëriñ bi nag mi ngi wax ne mboolem ñi bokkal sëriñ Cheikh Asta Walo ñi ngi maase di la sant di am mbégte ci nii nga ñëwee di wax ne ginnaaw am na jotaay boo xam ne waxtaane ñaari kilifa yooyu rek a ko tax a jóg da leen di dalal jàmm ci ni ngeen di door a agsee nii yaag mboolem sa njaboot bopp gi nga àndal ak sa rakki bopp yi nga bokkal sëriñ Bassirou Sam ak ñi nga xam ne yéen a bokk sëriñ Mor Bousso ak mboolem taalibe yi nga xam ne ci kër gi lañ aju ba ci sax lenn ci njabootu sëriñ Bara Khourédia ñi ngi ci nee na ñi ngi leen di dalal jàmm di bég ci nii ngeen ñëwee di digle nag ne nañ leen yóbbu ca dal ba ngeen dallu bu ca karamee buñu sëlmalee takusaan mën a ñëw fii fi nga xam ne nag fi la ñu war a wax fàttali ko suñ ñaari kilifa yooyu bu waa lépp luñ fa war a leeral ci ay waxtaan des na ko leeral bu soobee yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan yal na yàlla yàggal la ci kanam njaboot gi ci barkeb sa waajur wu baax wa ak barkeb Mame Mor Diarra Borom Sam sa maam bi nga agsee nag ci sa dëkku bopp bii
sëriñ bi dalal la nga ànd ak délégation bii nga àndal nga xam ni tey jii wane na ni tey jii bis bii kat bisub sëñ Mor Bousso la wane na ni tey jii sëriñ Cheikh Asta Walo ak sëñ Mor Bousso la ñu bokk muy Maam Mor Jaara borom saam ginnaaw bi nga agsee ba noppi nag teraanga yii nu jàkkaar lool gan ñi rek moo ko tax a jóg teraanga yii nag lii nu ci jàkkaar lool lenn la ci lu nu wone mu représenté li mu war a àndal lépp incha allahu rabbi fas nañ yéene tey dëkk bii képp ku fi dëkk ak ku dëkk ci tund wi teraanga ji waxuma délégation bi waaye mu law ba àgg ci ñoom loolee nag teg gi nga teg fii sa tànk wane na ni tey njabootug Maam Mor Jaara borom saam am nañu mbégte lañ doon séentu ca mag ña lañu seqoon ci ay wëllëre akuk rafetal lépp Mbàkke tey feeñ na tey jii noo ngi lay dalal ak jàmm ak gan ñi nga àndal ñëpp asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.